أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal yàlla jàmm fu ngeen nekk yàlla ne leen yàlla sàmm njaboot gi te nangul ñu suñu jaamu yàlla bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee tey nag incha allah ñu fas yéene jël suñu ad darsu salis mooy suñu ñetteelu leçon incha allah moom lañ fas yéene jël tey leçon bi nag lu ñu bëgg a jàngal mooy luñ tuddee nakira ak maarifa waaw nakira mooy inconnu voilà nakira mooy inconnu mooy loo xamante ni xamuñu ko maarifa nag mooy lu ñu xam voilà mooy lu ñu xam défini ak indéfini voilà loolu mooy entre nakira ak maarifa nakira mooy indéfini voilà maarifa nag mooy défini loo xamante dañ kaa xam voilà loolu mooy entre nakira ak maarifa exemple mu joxe si misaal gis nga fii dane baytun gis nga baytun boo nee baytun rek mooy kër rek mooy kër kër la nga wax waaw kenn xamul kër gi mooy baytun gis nga mais nag boo ne al baytu mooy ab kër voilà su boobaa nag kër googu xam nañ ko mooy différence entre baytun mu nekk nakira gis nga boo ne baytun rek mooy une maison gis nga boo ne baytun mooy une maison mais boo ne al baytu nga def si alif ak laam nga ne al baytu mooy la maison gis nga mooy la maison al baytu voilà gis nga loolu mooy différence bi daal loolu mooy nakira ak maarifa boo ne baytun rek mooy kër gi xamuñu ko kër rek la waaw dugal na kër bu munti na kër bu munti dugg kër bu munti nekk dugg na si kër rek la mais boo ne al baytu nag aha kër googu dañ kaa xam kër googu kër gu ñu xam la voilà fii tamit noonu la mu ne la xalamun mooy bik xalamun mooy bindukaay rek mooy bik waaw bu munti nekk bik rek lañ koy tuddee bik mais boo ne al qalamu rek xam nañ ko su boobaa nekk na maarifa kon boo ne qalamun moom mooy nakira boo ne alqalamu moom lañ tuddee al maarifa moo xam nañ ko gis nga loolu mooy différence entre nakira ak maarifa boo ne qalamun mooy big rek mooy big bi mais boo ne alqalamu mooy big bi xam nañ ko voilà boo ne qalamun mooy big mais boo ne alqalamu mooy big bi gis nga xam nañ ko kitaabun mooy téere waaw kitaabun mooy téere dugal na téere yépp kitaabun daal téere rek la mais boo ne al kitaabu nga def si alif ak laam nga ne al kitaabu gis nga mooy le livre gis nga alkitaabu mooy téere bi gis nga alkitaabu mooy livre bi voilà mais boo ne kitaabun rek mooy téere voilà mooy un livre boo ne kitaabun mooy un livre mais boo ne alkitaabu mooy le livre voilà wala la livre voilà beneen mu ne la jamalun mooy al jamalu boo ne jamalun tamit mooy gëlëm jamalun mooy gëlëm mooy jamalun boo ne jamalun rek mooy gëlëm léegi mu nekk nakira léegi nag boo ko bëggee def maarifa mooy ñu bëgg kaa xam foofu alif ak laam nga si dugal nga ne al jamalu gis nga boo ne al jamalu rek mooy maarifa loolu lañ tuddee maarifa mooy lu ñu xam voilà léegi nag nga bàyyi si xel fii mu ne la gis nga mu ne la alqalamu mooy big bi gis nga maksurun dafa damm alqalamu mooy pilim bi wala nga ne big bi maksurun dafa damm alqalamu maksurun big bi dafa damm gis nga alqalamu maksurun big bi dafa damm fii mu ne la albaabu mooy bunt bi maftuhun dafa tijjeeku albaabu maftuhun mooy bunt bi dafa ubbeeku gis nga albaabu maftuhun fii mu ne la alwaladu jaalisun wal mudarrisu waaqifun alwaladu mooy xale bu góor bi jaalisun dafa toog alwaladu xale bu góor bi jaalisun dafa toog wal mudarrisu mooy jàngalekat bi waaqifun dafa taxaw gis nga alwaladu xale bi jaalisun dafa toog wal mudarrisu jàngalekat bi waaqifun dafa taxaw gis nga ñëwaat fii mu ne la alkitaabu jadidun alkitaabu mooy téere bi mooy livre bi jadidun dafa bees téere bu bees la loolu mooy alkitaabu jadidun alkitaabu téere bi jadidun bu bees la mu ne la wal qalamu mooy big bi nag qadimun dafa yàgg big bi dafa yàgg wal qalamu big bi mooy bindukaay bi mu ne la qadimun dafa yàgg gis nga
alkitaabu mooy téere bi jadidun dafa bees wal qalamu mooy big bi qadimun dafa yàgg gis nga fii mu ne la alkursiyu maksurun alkursiyu mooy chaise bi maksurun dafa damm chaise bi dafa damm gis nga alkursiyu mooy chaise bi maksurun dafa damm fii mu ne la almaa'u mooy ndox mi baaridun dafa sedd almaa'u baaridun almaa'u mooy ndox mi baaridun dafa sedd almaa'u mooy ndox mi baaridun dafa sedd gis nga almaa'u baaridun mooy ndox mi dafa sedd fii mu ne la albaytu qaribun wal masjidu ba'idun albaytu mooy kër gi qaribun dafa jege albaytu qaribun mooy kër gi dafa jege wal masjidu ba'idun wal masjidu mooy jàkka ji ba'idun dafa sori gis nga qaribun mooy lu jege ba'idun mooy lu sori kon boo ne albaytu mooy kër gi qaribun dafa jege wal masjidu mooy jàkka ji ba'idun dafa sori voilà fii mu ne la allabanu harrun allabanu mooy soow mi mooy meew mi mooy soow mi harrun dafa tàng allabanu mooy soow mi harrun dafa tàng allabanu soow mi harrun dafa tàng fii mu ne la alhimaaru saghirun walhisaanu kabirun alhimaaru mooy mbaam mi saghirun dafa tuuti alhimaaru mbaam mi saghirun dafa tuuti wal hisaanu gis nga hisaanu mooy fas wal hisaanu nga ne fas bi kabirun dafa rëy gis nga da kabirun dafa rëy mooy bu mag waaw mooy grand dafa rëy bu mag la wal hisaanu fas bi kabirun dafa mag gis nga alhimaaru mbaam mi saghirun dafa tuuti wal hisaanu mooy fas bi kabirun dafa rëy mu ne la almindiilu wasixun almindiilu mooy mouchoir bi mouchoir mooy almindiilu mooy mouchoir bi wasixun dafa tilim almindiilu mouchoir bi wasixun dafa tilim almindiilu wasixun fii mu ne la alqamaru jamilun alqamaru mooy weer bi jamilun dafa rafet alqamaru mooy la lune mooy alqamaru weer bi jamilun dafa rafet dafa naat fii mu ne la alxajaru saqilun wal waraqu xafiifun alxajaru mooy xeer bi saqilun dafa diis alxajaru xeer bi saqilun dafa diis wal waraqu mooy fooy bi xafiifun dafa oyof gis nga wal waraqu mooy fooy bi xafiifun dafa oyof alxajaru xeer bi saqilun dafa diis wal waraqu fooy bi xafiifun dafa oyof fii mu ne la alxamiisu mooy yére bi wala nga ne semis bi nazifun dafa set alxamiisu mooy semis bi nazifun dafa set voilà kon tey lii moo nekkoon suñu dars mun nañoo ñam foofu buñ ñëwee incha allah buñ ñëwaatee ñu daal di jël exercice yi si kàttan suñu borom voilà kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah shukran lakum jamian voilà